salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang fan ko doon dalalee sëñ bi ñu ngi la nuyu. ñu ngi leen di fay ci di leen nuyu di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. adresse boobu moo nekk benn braak wetu hôpital Yagma di ñaan ñi nga xam ne ñu ngi suivre di seetaan ak fépp fu ñu nekk si àdduna bi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen wax bu ñu fàttee bés cloche bi ngir abonné wu sëñ bi tey day ñëw si loo xam ne ñëw nañ ci ñëwaat ci waaye chaque fois téléspectateur dañ ciy bëgg ñu ciy wax mbirum cat lañ bëggoon ñu waxtaanee tey. waaw wàllum cat dañuy sawar bu baax di ci waxtaan parce que sonal na doomi aadama yi te doon na loo xam ne li mu yàq ci askan wi dafay bari loolu te lu ñu mën si suñu kéem kàttan danañ def ba cat bu sonaloon nit ñi junni mu wàññeeku ba àgg ca fukk rek day na waaw donte fukk bi sax ëpp na ndax mag ñi nee nañ bu reyu semmal moo tax cat ku ca mën a góorgóorlu si dundam nañ ci góorgóorlu te ku yàlla suturaal ngay am dara war nga fexe chaque jour balaa ngaa tëddi ci la donte benn yoon la ci bés bi nga def ko benn yoon waaw cat moom ku ma déggal da nga koy def suba gi sangoo ko suba gi bay tëddaat sanguwaat waaw ndax bu lay bàyyi say mbir di dox gis nga tey kii ñu fi indi tey moom mii tey da ngay ut 7 guro yu xonk 7 pusa nga bu xorom nga boolee ko moom dégg nga koy sangoo juróom-ñaari fan cat bu la jàppee woon ba nga juggal ba fi nga toll doonte say mbokk la catu sax dana dañ ba sa bëcc dégg nga léegi loolu yomb moo lay wax loolu xam nga loolu dafa yomb te tey benn sachet nit ki mën na ko économiser koo xam ne yàlla daf ko ci suturaal rek saa su ne te cat dina am yu bari dinaa la ko ci may te di wax nag saa su nekk wàllum cat doon na loo xam ni lu ci waay mën a góorgóorlu rek mu gën waaw ndax cat li mu yàq bëri na léeg-léeg nga gis sax koo xam ne ndeysaan danaan nañ ko bindal yaasin aay bu nekk mu dugal ci benn kii du tuddati laxal ko déedéet astafurlah kii déedéet du laxat jaakum waaye man déedéet waaye ti mu siiw rek secret boobu muy ànd ak 83 lañ set 83 xeer yu sew 83 pusa ma ne ko sa waay loolu baax na de waaye nag dama lay jox lu yomb lañ set yee pusa yooyu wuutal 7 11 asafuraas 11 lañ set 11 pusa ak 11 xeer yu sew ak 11 poobar doomi poobar 11 dégg nga wut taxaari inde mooy inde buñ koy tay am na lu meeri di def noonu xam ne kii la farine waaw mooy taxaar yi mooy waaw jeex na taxaar yooyu ñu koy kii dégg nga taxaar yooyu nag ñi ci def moom ngay wut nga boolee loolu nga def si ndox def si xorom yëngal ba mu yëng boole ko suulu salaba yoon bu jàkkaarloog mars nga koy sangoo suuf si nag yaa ngi koy jëndee kii pees bu xonk mooy juróomi tamit moo gënoon dégg nga jëndee ko suuf si waaye nag ñaar laa lay waxal marché xam nga marché moom loo ko catu fa nga koy baax marché lu ci gars yi di gën a wax muy gën a baax ci moom loolu ku ko sangoo ku wax ci yow ku ñàkk a wax ci yow la yamale nit ñi dañ lay fay bàyyi ak lu ñu wax si yow waaye da lay yëkkati waaye du la wàccee dégg nga loolu ku koy jëfandikoo ak lu la cat jàpp dana la ba dégg nga te wàllum cat dafa doon loo xam ne dafa sew gisoo sangatu cat yi boo ci gisee lu ci ëpp mag ñi dañ ci boole pousse parce que pousse bi pour misaal lu ci cat sew bu mu jaar ci li loolu képp la cay misaal ndaxte dafa doon loo xam ne li mu yàq dafa bari gisoo am na sangatu dëmm yoo xam ne tey bu ñu la koy jox day ànd ak pousse xam nga lu tax parce que bët lu mu mën a bëtt ak bu bët bu mu mënti doon mënu bëtt lu pousse mën a bëtt dégg moo tax man ñi di ci boole yooyu dégg kon nit ñi nañ ci góorgóorlu bu baax ndax wàllum cat bi ñuy yàq dafa bari lool dégg bëtu jaan ku ko wut ëwee ko deru mbaam takk ko sa ndigg cat du la jàpp ba ilaa yomi duni xanaa loolu yomb na dégg bët du la jàpp ba ilaa yomi din muy bëtu nitu guddi ak bëtu cat du mën ci yow dara dégg képp koo xam ne yàlla dimbali na mu ut doomu taal bu mbaam xalangoo boole ko xorom di ko sangoo juróom-ñaari fan lu la cat jàppoon wala liggéey bu bon day toj fa saasi takkandeeru guy nga ut ko alxamis boole ko juróom-ñaari pusa di ko sangoo cat lum la jàpp day bàyyi
dégg nga mbaa xam nga ni jinjeer day dindi cat moo tax loo xamul la jinjeer boo utee ab doomu jinjeer nga jam ci ñetti pusa dégg nga jël loolu fanaanal ko sa ron lal booy tëdd waaye lalu kaw nag mooy baaxoon ndax mooy am ron lal nga fanaanal ko ci ba xëy suba nga jël ndox moomu sangoo cat lu mu la jàpp-jàpp bala dégg nga kon lii dindi cat dafa bari lool dégg nga kon na ci nit ñi di góorgóorlu lool dégg nga tey boo duggee ci téere yi da nga ciy gis mag ñi dañuy wax ci cat ba yow da nga naan waaw mag ñi fu ñu tegoon cat ba mu rëy nii ah yow da nga naan cat daal xam naa ab yaaw jaag mu ñu may doole bomba jéem fekk mag ñi la seede yàlla fekk mag ñi la ñuy wax xam nañ ko dégg nga fekk mag ñi li tax ñu rëyal cat téere boo dugg mu indil la ci ñaar fukk ba ñeent fukki mbir xam nañ lu tax parce que bariwaan na nit lu muy yàqule fekk cat képp moo ko jàpp dégg nga te yu baree bari tey ma ngi dal nit ki cat moo koy def dégg nga te nag dafa am ay saraxam waaw tey boo te cat am na sarax yoo xam ne ku ko génnee cat lu mu la jàpp bala waaw ceeb day dindi cat ak yeneen léppam moo yóbbu léeg-léeg nga seetal nit si seet gi sarax yi muy dégle rek nga xam ne kii de cata ko jàpp moo waral sarax yi foo ko gisee ñaan ñett mu génn ci nit cata ko jàpp am sarax yoo xam ne bu ko waxee rek nga xam ni raba ko jàpp am yoo xam ne bu ko waxee rek nga xam ni liggéey ko jàpp donte tàmbali bi liggéey moom fu mu ko gisee tàmbali bi la koy wan dégg nga après ci biir seet gi am na sarax yu muy digal rek nga xam ne yow fii nga ko mën a jaar pour ay aajoom faju dégg nga léeg-léeg balaa seet gi di laaj weexalam rek nga xam ni kii nàngam rek képp moo ko téye bu nekkee nag ñi nga xam ne tey seen biddéew dafa doon maa iyu mooy ñi nga xam ne seen biddéew dafa doon ndox ñooñu cat daf leen a yàpp mooy ñi nga xam ne tey boo seetloo duñu am dara waaye fu ñu génn ñu tegandoo leen bët bu nekkee naar yu dañuy naqari deret waaye tey boo seetloo naar yu raar nga gis ku ko doon sax deram ñuul ñi ci ëpp dañuy weex dañuy xees wala ñu xees rek dégg nga bu ci ñaar yooyu amul seetlu dafay am daraja joo xam ne daf lay jaaxal lool dégg nga waaw moo tax ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla dogalal ci côté boobu ñoom cat daf leen a yëpp lool ñi am sens sax mën a mucc ci cat léeg-léeg mooy ñi nga xam ne turaabi yu lañ ak ñi nga xam ne xawaa yu lañ mooy ngelaw ak suuf ñaar ñooñu nag yàlla mën na leen a suturaal ba cat xaw leen a jég surtout nag jigéenu ngelaw moom raba ko gën a yàpp dégg nga góoru ngelaw nag moom ndeysaan kuy baax lay doon waaye daal du lépp la ñu mën a wax si dégg waaw buy sangatu bu baax rek yu baree bari mën na dañ gàllankoor da koy yomb mën na commencé dara bu commencé see jug waaye gàllankoor da ci yomb lool te ngelaw rawaan bu am doole dégg nga waaw moo tax mu yéeme lool léegi nag nit ki boo ko seetalee ba xam biddéewum catak lu ko mën a jàpp am na ñoo xam ne at mu nekk seen sara buñ koy génne moo wala cat mënu ci ñoom dara duñ soxlawul takk am na gis nga dafa am juróom-ñaari sarax yoo xam ne ku ma ko digal xam naa lu tax ma digal la ko waaw léeg-léeg bés yi wuute ma ne bés sàngam ngay génnee yàq bés sàngam ngay génnee bis bés sàngam ngay génnee bi fekk juróom-ñaari sarax yooyu sa rawaxaan moom lay rawaan nit ku nekk am na juróom-ñaari sarax yu muy laaj sax ak bés ñaata bés moo ci am juróom-ñaar léegi nag bu ko defee mooy waral ñu seetal nit ki digal ko juróom-ñaari sarax yooyu moom nag ñu ne ko bés sàngam sarax bi waxtu sàngam la war a génn fekk rawaanam moo ko laajee noonu biddéewam noonu lay génnee léegi bu ko defee ngay gis ma digal nit sarax ba si yàgg mu ñëwaat di la problème ba nga xam ne moom la jàmbatoon mu ñëwaat ne la sëñ problème bi waxuma la problème bu waaye loolu faju na waaye moom laa bëgg mu faju léegi waaw parce que problème bu fàtte lu ko gënoon a rëy la jot nit tey moo doon wut tey jii nii soxna nga digal ko sarax juróom-ñaar mu ñëw am ku gën kam doon wut te ba noppi soxna see ma ngi topp si ginnaaw léegi day bëgg soxna see bàyyi ko léegi yow xoolal loolu te saraxam rek nga ko génne dégg nga digal ko mu def ko am na mag ñoo xam ne tey ba illaa yow mi diine xalaatuñu takk xalaatuñu ko te moom de seen sarax rek lañu ba tax sarax lu jara fonk la dégg nga kon na gars yi di def loolu te di moytandiku bu baax da cat bon na saay-saay na dégg nga waaw incha allah yal na yàlla barkeel ñi nga xam ne nag cat dafay takk seen yaram te wër dañ am na nag yoo xam ne moom foo ñu ñëw ba kër ga waaw waaye nag dina am boo xam ne moom ñi cat sonal dëgg làmmiñu bëy
nga wut ko alxamis daal di ut daxu alxamis boole ko juróom-ñaari puso def ci xorom di ko sangoo juróom-ñaari fan lu la cat jàpp waaye làmmiñ bi benn yoon nga ko ci xooj nga dindi teg nee dégg nga boo dindee làmmiñ bi nee nga koy teg boo ko ci xoojee ba mu fanaan juróom-ñaari fan day xasaw day yàqu benn yoon da nga ko ci xooj dindi làmmiñ bi teg nee muus yi danañ ko lekk wala xaj nga teg nee nga sangoo loolu juróom-ñaari fan cat bu mu fekkoon ci yow dana deñ te cat mënatulaa jàpp ba të si sa yaram jërëjëf mu ca mos moo nekk noonu écritel yi téléphone yi ñoom ñoo nekk ci écritel bi mu nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 253 67 95 mbirum cat moom li ñuy faral di suñ ci doon wax émission yi day des saa su nekk mais li ci mën a am daal mooy ku ñëw ba benn brak wetu hôpital Yagma fa la adresse bi nekk soo ñëwee incha allah rabbi lépp loo xam ne mën nañ la ko si jàppale jëlee na ko ci